soccu ndax day leral ab gis di setal gemign di ray ay microbe yu ne ci beñ dentifrice yeeg yoy yeb tabarkalla baxna waye li soccu man yoyu mënuko ndax amna yoy ne ci beñ ci def ci ti ñam yo xamne la ca soccu man ludul soccu mënuko ci soccu rek moko man lo boros rek boros bi mën ta ray sax yu sew yi ne ci ay bañ te nit du ko gis comme nañ koy tuddé wayé nun lañ ko mëna tuddé ci olof soccu rek mo leen mëna ray motax soccu nek luñ bëgg lool ci njapp té njapp li am soccu mo gën fuf njapp li amul soccu waaw sheytaan nak mom moy fexé ba récupérer soccu yi nit ñepp andil leen ben soccu c'est ay soccom mom nak ay soccom da ngay kos almé tek ci diko ñoddi muy yaq sey bañ tabarakallah di yaq sa xol leg leg mu def lak saxat ba pare yaq sa xaliss mom soccu seytane bobu tabarakallah té nak nit ñi mom lañu gëna bëgg ndax bu dé ci bir nit ñi boko talé kenn wax dara waye bo nek ci bir nit ñi soccu ñu nan la saway té del soccu bëk soccu ci bir nit baxul soccu seytane mom tabarakallah dafa siyar nak da ngay dem ci bitik ne jaayma nangami soccu amna soccu bu tuddu malburu amna bu tuddu nenen tabarkalla nga jënd leen di soccu amma soccu yoonent bi alayhi salatu wassalam mom ñaar deureum lay jar mom dafa yomb lol ci bax teyit bo nekké kuy sol tubey ba sa geño dag ci all bi ci ngay xamné soccu bi yoonent bi mo gën soccu bi sheytaan ndax soccu bi yoonent bi mom man na ñor sa tubey ji waye soccu sheytaane mom muñ ta ñor sa tubey tabarkalla motax soccu dal amna solo lol ci mbir bi muy ñaarelu ngeeneli والزائد عن دل على الضربه الاولى تا رغ غو نك غ في الوجه تا كانم غ والزائد عن دل على الضربه الاولى تا رغ غو نك غ في الوجه تا كانم غ مانام بيغي سلم راخس غ بن يون سو نياريله سو نياتيله يوي ييب تبارك الله تي غنيلي لا بوك سو رغي بن رك ديف غ فرات سو نياريله سو نياتيله يان تي li nga xamne moy ngeenel yi te nak lu am solo la wal yadaini ajit ci ñaar loxo ya bi nga ragge sa loxo ndey jor ben yoon lola moy farata waye nga dolli ko muy ñaarel nga dolli ko muy ñettel yoy ngeenel la dafa bax lol tabarakallah mu lolu moy ñettel bi wal bidayatu ak tambale ci ba ngay massa bi muqaddamir ra'si ci ñeel beenu bob manam fi kawar gi tambale boy massa fofu ngay tambale waye do tambale ci digg bobba donte sa bop dafa lel tabarakallah yaangi tambale ci njel benu bob bi tek fi say baram xecc ko jemele ca ndong jele wat ko ci ndong indi wat ko ci kanam wal bidayatu bi muqaddamir ras tambale ci njel benu bob bi lolu bok na ci ngeenel yi moy ñentel bi wa tartibus sunani ak toftale sunnaya sunnay moy yañu limone legi nga len di toftale lola ci ngeeneeli julli la bok ngeeneeli njapp la bok moy toftale sunna yi nga xamne dañ ko tudon legi ci ginnaw sunna ba jitu tege ci ba ca tege tege wa khillatul ma'i ak neewal ndokhmi ala al udwi ca kaw cierba lolu ci sunna yi la bok neewal ndokhmi ca kaw cierba soy japp do def ndox mu bari ci sey cieur tour satala gi ba fi ngay jappé toy xep xep lol baxul ak satala jappé ci bam jeex lol yakum ndox la kasum ndox warna mëna jappal nit kasum ndox warna mëna jappal nit kas bu yam nax dafa am jinne ñi wax wala aan so de japp wala ngay sangu daf la yàqlo ndox mi moom la olof daan tudde walangaan ndox mi day ndox maa ngi walangaan ndox maa ngi walangaan mooy jinni ji tudd wala aan loolu ab hadis la jinni ji tudd wala aan moo la yàqlo ndox mi bi mu tóoroon ñu ne ndox mi dafa walangaan olof moo moo ko def nga ndax olof mënta wax ayin googu ñaari olof du ko tudd léeg-léeg moo tax ngay dégg koy wax aousu billahi di wax onze billahi ndax ñaar da koy jafé ci lamiñu wolof
kon yak ndox mom baxul yunus tibbi alayhi salatu wassalam di wax ci hadith mu ne bo don japp sax ci dekh na nga tank lu yam dem fe japp fa bo de tank japp sax ci dekh waxuma la nak boy japp ci robinet créé ñom seen yoyu ngay neewal ndox mi tabarakal fi yar biitam ci fiqh bu ko ñepp yar won tabarakal nak ñi nga xamne ñoy fay ndox dinañu noppul lool way su fekkene lu way soxla ni la koy defé duyu duyu bam bare bare nga tour bam mu upp su baba nak day indi geneen yak tabarakal wa taqdimul yumna ak jital ndey jor alal yusra ci chamoy bokku na ci ngeeneli njab lepp loy def na nga jital ndey jor dor ci atek chamoy boy raxasu raxasal sa ndey jor dor raxasu chamoy boy selmu selmal watum ndey jor dor sam chamoy boy raxasa tank raxasal tankum ndey jor dor raxasu tankum chamoy motax bañ dan jangal gone yi japp ene ndox da ngay tambule ci baramu sank lek ba bu tuti ba ndax won len ndey joral mo gën chamoyal bi motax ndey jor moy li barkel lu waji def ndey jor boy sol dal da ngay ñëk sol sa tankum ndey jor boy sol tubay nga ñëk sol sa tankum ndey jor boy simi nga mujjesmi tabarakallah bu ndey jor ba wajib dana war batay ca bimu jexale ngeneli dina war tahlilu asabi'il yadayn racci barami ñaay loxoy lolou dafa war wajib da war tahlilu asabi'il yadayn racci barami loxoy ويستحب دنج كو صوب نك في اصابع الرجلين مثلا ميتام فقهاي ديغين بيكو امام مالك ديغ بوكو تك نيوم ديغين بنج كو ديغ نيوم لا ني واخني بو فكيه نا لوخو رخص غا سنه لا لوتاخ تي بير سنه سني دوغال تي وجوب تانك يا رخص غا نيك سن فراتا لوتاخ تي بير فراتا ني دوغال تي مستحب امام مالك رضي الله عنه deggin bimu degg fi bokut ak deggin biko fuqahaay degg ñom loxoy bimu koy raxas mom sunna la woon racc ngay racc barami nak pour xar xar yoy toy loola mu ne wujub la yajibu dafa war ama ca tank ya bang koy raxas di duggal say baram ci digeenti baram ya di jonj di dem loola mu ne nak yustahab duñ ko sopp tabarakallah naam sallallahu ويجب تدنا وار باتاي تحليل اللحيه رات سيكيم القفيفه بو اويف في الوضوء نجاب سو داي جاب با ام سيكيم بو اويف nga xamne sikim bi bo xole sen der bi ci bir karaw yi sikim bu mel nonu ci ko yalla may koka dako war di rac ويجب تحليل اللحيه رات سيكيم al qafifa bu ayef fi lu do ñap dafa am ci goor ñi ño xamne li leen yalla sakal moy seen sikim du sokk lol ñaar day oyef rek borom sikim yi oyef yoyu buñu day japp dañ ko wara racc ndax ndox mi dugg ci biir dunal kasifati du caage nak bu fat bi ama bu de sikim bu fat lol ñu xamne tabarakallah dafa fess muy sikim yi rafet yoyu nga xamne mom lañu bëgg nit yi diine yi am ko sikim bu fess del tabarakallah japp ci lekh yi japp ci sikim bi ñod ko bëgg du lol sikim mel nun mom boy japp du jar nga koy massa tabarakallah teyit sa bo nek ci sikim nak diko jek jekal malaka yi dañu lay sabbal ndax contane guñuy contane ci gor guddu sa yar sikim ndax sikim dafa am solo lol tabarakallah leg leg nga deg ay mbir yi ñuy jaay di wax ne gor ñu tele ñi ñokoy jënd gor guuy am sikim du tele ci walu woowu manam and ak sa soxna ñu nan dafa tele dañ ko jëndal garab sangam de ngeen fajj kat yi tabarakallah leg leg diko wax ñaari du dal mukk ko am sikim lolu secret la bu am solo ndax sikim likoy alimenter diko taal muy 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 sokk ay sank la ñal lu nekk ci ay naqi goor lolu li feek ma nga fa di alimenter sikim bi jokko bi ñuy jokko ñom ñaar moy tax goor gi du neew doole lolu ay sew sew suñu borom na tabarak wa taala gisulo koor su ñewé buñu maye jigen nako bul wor ndax da ngay nampal muni ah na wor rek dina ko man da ngay gis koor gi mi koor ñak ge lek day tax mu manke liñuy tuddé lek
bu manké lek rek soow manki bu soow manké rek légui li da nek ci bob bi di tok ba tax ay wénam lay tax mu gis baxu jigen lolu mu koy fay su ku jigen ki woré rek lolu dotul am su baba légui dal ko indil ben jafagne jafagne modi day dal di nef motax goor itam su fekke fum tollu di war sikki bam set wetch alarba bu jot moto wala dimanche bu jot moto fam ay lañ set di ca def bam set wetch su baba légui momit era tambule new dal ndax dafa am ben xex buy nek digeentem ak mirmi plus nak khassan gaak yu demé ni ko yoy tabarkal goor de yar ab sikki mom te diko peñ nak fum tollu diko jek jekal su amé lum ci diw mu diw ci diw ko ca lolu ay hadith la yu bare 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 yo xamne tabarakallah xeyna dan ci mësa ñew ci ay am solo gu bayyi sikim am nako wa yajib dana war takhliluha racc ko mom sikim ba bu fatbaak bu fatul ba fil qusli ci cangay walaw kanat kathifa don ta dafa fat wa yajib ta dana war takhliluha racc ko mom sikim ba fil qusli ci cang sangu walaw kanat kathifa donte dafa fat tabarkalla mom ci sangu sikim bu oyof beek sikim bu fat bi yep lañuy racc ama bu de ci njap sikim bu oyof bi mom lañuy racc bu fat bi kenn du ko racc su ko defé kon fofu yit li fi borom téré bi di jangalé moy li Imam Malik radhiyallahu anhu fas moy mom yaakar ne rek gor ñepp tabarkalla war nañu am sikim motax mi wax masal yoy ci walwo wara doora tay ci faslu bi nga xamne moy jangale ñiap lu toj xam ngeen ñiap ni ñukoy defé modi nit ki su amé ndox day tek ndab li ci ndey joram bu fekke ndab lu ubeeku la boy japp da ngay tek ndab li ci sa ndey jor bu fekke ndab lu ubeeku la budul ndablu ubeku melni pot wala siwo nek ndablu ubu lu melni sadala su boba sa chamagn lay fete ngay xelli ci sa loxo nday jor su ko defe bo ene ndabli ba tek ko nga dal ni bismillah da di def ndox ci sey tenk da di yene japp ragga sa loxo yoyi ñetti yoon su nappe nga def ndox ci sa loxo def ci sa gemmiñ dugal ci sa baram galax ndiko ko ñetti yoon su ca nappe mu def ndox ci loxom tek ci bakkanam xëcc ko mu dem ci biir ñetti yoon daal di japp ci bakkanam melni ko ñëndeeku wal ndox ma ngir mu genn ci biti ñetti yoon mu daldi jilat ndox def ca loxom selam ci kanamam li tambule ci kawaram saxé ci jebi niñ ko miné ndax am nañu seen karam ma ngay saxé ca digg bobba ñi leel waye fiñu miin kawar saxé la bëgg wax selam ko ba fi sikim bi yam jëm suuf selam ba lal yaxi nopp ya ci wet gi lal ko ci wet gele raxas ko ñetti yoon le gën nak moy ñaari loxoy bu bi raxase wet gi bi raxas wet gi bi raxas wet gi bi raxas wet gi ba li ma wax lepp toy jebi ba ci ron sikim bi nopp bi ba ci nopp bele ñetti yoon ginaaw ga mu raxas loxom ndey joram mba ca cionc la raccale baram ya raccale baram ya moy dugalale barami chamoñam ci digeunte barami ndey joram mu daldi raxas chamoñ ba it tambule ko fofé ca baram ya mba ca cionc la raccale it baram ya modi mu dugal barami ndey joram ci digeunte ay barami chamoñ ginaaw ga mu daldi def ndox ci loxom wacc ndox ma daldi massa ca bobba ben massa
tambule ko ci njelbeenu bob bi, ñoddi loxo ya ba ca ndonga, jelewaat ko ca ndonga, ñoddi ko ba mu jël si ci fi mu ko tambulee woon. Loolu mooy masa. Mu defaat ndox ci loxom, wacc ndox ma, daa di masa ñaari noppam, ci biti ak ci biir. Bu ko neexee it ca la desoon ca tooy tooy loxo ya la koy defee, waaye su ko neexee bu bëggee def fadail ñu ma doon tudd léegi day beesalaat ndox ma door ko masa. Mu daal di ragg lëgguwaayam bu ndeyjoor ba ca yàqu ñaari yaqi dojar ya, daal di ragg ndëgguwaaye mu càmmooñ ba ci ñaari dojar ya, njàpp la daal di àgg mu daal di wax lii: ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. نون لاي جابي لي لاي واخ سنوبي سوكو ديفه كي نك سو خاسي جابي ني ني لي سي سوبر لي فيغ يي ماي بغا جانغ خيول سي موم نجاب مي دو ياق موكو moom jàppee ne nii ngir julli suba mënoon naa dem ba timis jot ba gee jot te njàpp lii du yàqu bu fekkee lii may bëgg a wax dara dalu ko ci, waaye yi may bëgg a wax bu ko ci lenn dalee njàpp lii mu jàppoon dafa yàqu da koy jàppaat. Ndax xam ngeen ne ay mbir su tëree ñu ne lii mooy sarti, soo teggee sarti rek la nga defoon day yàqu. Loo tax am na yeneen mbir ñu tuddee nawaaxidul islaam, li nga xam ne ni mu njàpp di firikoo ci nit ki noonu la lislaam di firikoo ci nit kee. Association yi boo ci bokkee te ñu wax ne ku ci bokk da ngay joxe 2000 par weer, da ngay teew samedi bu jot réunion, da ngay teew assemblée générale ñaari at yu nekk nangam nangam, yooya nga teggi leen ñoom ñëpp mbooloo ma nga seqal mbir ya, mën nañoo yëkkati sa bokk ne la léegi bokkatoo ci mbooloo mi. Tabarkàllaa lislaam it nag noonu la, day wax ne boo def julit yii da lay war ak yii ak yii, soo leen teggee bokkatoo la lay war mooy da ngaa war a yeeslu. Boo bokkee ci daayira it daayira ba day am ñum lay laaj ne ko noonu ak turux tariixa boo ci bokk dañ lay wax ne lii mooy ay chartam, soo defee lii ak lii ci nga bokk, waaye soo ko teggee ñu wax ne la bokkatoo ci. Mooy bu nit ki amee njàpp am na yooyu su ko dalee njàpp la nekkatu fa, mooy ñi ñu bëgg a jàng tey. Téere bii nag di laqdar yu bi mu ko jàngalee ci fiq, boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy téere yi jàngale yeneen xeeti fiq ca njàngalin ya, soo ko ca demee da nga gis lenn lu ci nekk mu am ci ab tegtal. Noo tax téere bu am solo la tabarkàlla. Ñu ñëw kon ci ni mu ko jàngalee, ngeen ubbi seen téere ci faslun nawaaqidul wudu'i, te jàpp ne mooy ñeenteelu fasl na ngeen ko bind. Nawaaqidul wudu'i ahdaathun wa asbaabun. Fal ahdaathu al bawlu wal ghaa'itu wal riixu والمزي والوزي والأسباب النوم الثقيل والإغماء والسكر والجنون والقبلة ولمس المرأة إن قصد اللذة أو وجدها.
ومس الذكر بباطن الكف او بباطن الاصابع ومن شك في حدث وجب عليه الوضوء الا ان يكون موسوسا فلا شيء عليه ويجب عليه غسل الذكر كله من المزي ولا يغزل الأنثيين والمزي هو الماء الخارج عند الشهوة الصخرة بتفكر أو نظر أو غيره ففلسني بندب تيبي يم نانا نواخض الوضوء ييتوت نجاب نواخض الوضوء ييتوت نجاب نيكاي واخ يي فيري نجاب نخ نقض موي فيرينا نقضت غزلها دغلو نين كو تي تفسير با فيري موي لو رابلو وون غا ديم تاخاليكو نيت كي بيمو جابي دا فا تاخالو اك نجابلي ni nga xamne letti jigen dañuy boole karaw yi rabale len buñu ko dindé ñune firi nañu letti ya ko defé karaw ya jappalootu ñu nañ jappalo won ñappali it su nekké ci yow yi di xaw bu xewé légui takalé ko ak ñapp la yëkëti ku na dem na yow ya fa dess soko bëggé dang koy dello ci waat kon yi to ñapp احداث دفا ام يكوي توج واسباب اك يي سبب توج كو احداث اسباب احداث موي يو خامني بو خيوي رك موم جور لواجي نان توج ناك توجوت اسباب موي دا مانا سبب توج نياب موتاخ كوم دال لا وور موي جابال بونت بي ات نك بونت بو بري ورانت لا تي فقه ndax ñaarel lu alim gis ne day toj njab kenen ka man na gis ne du toj njab bamu dess rek tour ndox ak magum keur wala bok magum tour ndox fal ahdas yi koy toj al bawl moy sangowaye nit ki bu sangowaye njappam tojna mo xam goor la mo xam jigen ko sangu way sa njapp tojna tabarakallah borom xam xam bu mag ci rew bi bu ñu wax serigne cheikh na yalla yok ko wirgi yaram ak katan day wax ne ñi jangale fiqh de bu ñu setlu won da nañu bayyi xel ci sangu way muy toj njapp mu ne ndax te bu fekke ne ko laal sa sakara sa njapp tojna ñaare kuy jëli sakaram di saw kon njapp nekkatu fa bam sa ngoway diko toj mune bu fekke ne ko laal sa sakara sa njapp tojna ngay jëli sa sakara ci sa bir tubay ngir genné ko ngir turum ndox neena njapp la wax deug yalla am turum ndox ma sa ngoway ma fekkuko fa lolu lu am solo la ci xam xam kon al bawlu sangway wala kha ak dem ci khurwa nonu lako arab di tudde ko walbati nak legi ba tudde ko yenen ndax khurwa dafa jege ci legi khurwa moy bo masana soxla sa bop ci faj aajo da ngay genn keur gi genn dekk bi dem ci khurwa faj fa aju delusi motax al ghaid nga joge ci baat bo xamne boko toppe ci arab lam lay jox rek moy khurwa waaw walaf nak bam ko gisee momit dal ko tudde dem jor wala dem alba tabarakallah ndax wala dafa am ay baat yu teggine yoy buy wax mom lay jefandiko
allahumma khanaala du leg leg rek nga dem ci baat yoy la borom jawhur nafis di wax rek mam borom tuba mune leg leg nga junjudu leer nga junjudu leer mune su boba amul ben bakar ci nga jaar ca baat ba ndax mu leer rek nga jall ndax leral rek nga ci jublu yalla yalla fay ko war rih ak ngelawal ngelawal modi nit ki bu fekke ne dafa am ngelaw lu joge ci mom te ngelaw lolu jogewul ci gemign jogewul ci bakkan xana dafa joge ci benen barab te it andak walu xet su boba njappam da fay toj moy ngelawal wal mazyu ak ndox muñu tudé mazyu wal wazyu ak ndox muñu tudé wazyu bala jéxal dina wax lan moy mazyu ñaari ndox lañ yo xamné dañuy genn di ci gor go xamni gi matna gor tabarakallah kon jurom yi day toj njap al bawlu muy sangway ku sangway sa njap tojna wal gha'itu ak dem jor ku dem jor sa njap tojna dem jor nak moy dem dous fi motax dama ne jor ga wala bo khurwa dafa jegesi nak legi mi ngi ci bir keur gi waxuma la mi ngi ci bir keur gi sax waye legi mi ngi ci bir neeg bi tabarakallah noni la dem legi motax ñu tudde ko ñun legi ay toilette ak yu demé niki yoy war rihu ak ngelawal wal mazyu ak ndox mi ñuy tudde mazyu wal wazyu ak ndox mi ñuy tudde wazyu bala jéxal dina la wax lan moy al mazyu wazyu nak moy su nit ki de faj aajo leg leg muy ak ndox muy genn ci mom ci zakaram lola moy mazyu wal asbab yi sabab to njapp nak moy yimi beug wax an nawmu nelaw athqil yudis man na sabab njapp lu toj nelaw yudis man na sabab njapp lu toj yunus bi sallallahu alaihi wasallam dafni al ayn wika'u sahi faman nama falyatawadda mune beut moy kubiru ginaaw fi ngelaw meuna joge mune beut moy kubiram bu gemme rek dara man na xew mune kon ku nelaw faman nama ku nelaw su yewo falyatawadda an japp aris bobu abu daud netil nako lolou moy ciosanu kon an nawmu thaqil nelaw yu dis nelaw yu dis nak bu gatt di lol leg leg mu gudd it oyef leg leg mu bolé dis ak gudd mom nelaw waye su xasse dis rek lum gatt gatt japp la tojna ñaka dis gi nak leg leg nga nelawti disut baba du toj waaw motax an-nawm in kana yasiran min jalisin ya'tamidu ala maq'adatihi fala yanqud li hadisi kana ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam yantasiruna al-isha fayanamuna qu'udan thumma yusalluna wala yatawadda'un rawahu abu daud wa muslim wa tirmizi yunus bi sallallahu alaihi wasallam ci hadith bobu dañ ci ñewat ci bir dañ ci gissene sahaba yi da nañu tok di xaar reer te reeram da na gudde ndax xaarale aw gan neena sahaba yi da nañu dajjant te ñi ngi tok nelaw waye bu julli jotté dañ jog rek dari julli benen hadith ñew na ne hatta takhfaqa ru'usuhum amna ñi sax seen dokk daana lees hadith bobu akhrajahu abu daud
wasahahu ad-dar khutni tabarakallah kon annaw mustaqil nelaw yu dis day toj day sabab toj njam wal ighmahu akhm khum khum moy ko amone tay jël bu metti bum daanu taggo ak sagom ñu na dafa xam koku lolu mu def man na sabab njappam mu toj ndax ku xam ñaare yu bare bare du toko xamé ba xam def nga ko wala defuloko wasukru ak mandi kep ku mandi mo xam sang ko mandal dafa dor mo xam lum def ci yoyu ba xam wala bok ba mandi su mande njapp la mu jappon yakuna ndax mandi da fay toj njapp ci yi nga xamne ñoy sabab toj njapp la bok.